salaamaaleykum mbokk yi maa ngi leen di nuyu Saa Wolof Ceddo bi xam naa war a def benn vidéo bu gàtt rek démb dama teewlu Aïssatou Diop Fall muy traité journalistes yi d'espèce les journalistes nag pour man yenn yi mbajam kanam la borom moo koy fajal boppam donte ne kenn la ci yéen pourtant dafay défendre boppam di défendre nee na Doudou Coulibaly te alors que sax boppam a tax jaarale fa toroxal ginnaaw bu mu toroxalee Doudou Coulibaly te kenn leelu ko suukar waaye traité leen d'espèce man ma fekkee benn jotaay boo xam ne journaliste yi ñoo ñëw doon jëli benn jàkkaarloo bu Cheikh Omar Diagne doon jàkkaarloo ak askan wi biñ ko defee journaliste ASID TV bii di Mbaye ñu jox Abou Wele kàddu Mbaye naan ko gàttalal en tant que journaliste mbir mi xaw a andi yaraa nga indil ko góor gi Abou Wele man ma wax ne journaliste yi bu fekkee ne da ngeen a ñëw jël si jàpp ne da ngeen di dem comme ci mën a doon mën nga jël sa trépied nga dem lii de laa doon wax pourtant yéen ñëpp da ngeen a jógandoo jour boobu dalandoo sama kaw ma ne teg bañ a yàq xewu jàmbur lii def ngeen ko ku nekk di def solidarité te xamu leen sax lu taxoon avant boobu fekkoon na Mbaye mu defoon ko beneen journaliste Zeynabou la xaw ma daanaka xaw ko jañax foofu la ñu amlante mu yegg fee tey Aïssatou Diop Fall taxaw Feuz Jonn di jël mu koy traité d'espèce yi man nag dama jàpp ne moo xam muy Aïssatou Diop Fall Doudou Coulibaly wala keneen gis nga ñenn ñi Aïssatou Diop Fall mook Azoura laa jàpp ne ñoo yam àtte ak Doudou Coulibaly parce que nit ñi parfois da ngeen di nekk ki nit te fekk ça ne va pas au lieu ay seeni mbokk dimbali leen nangu seeni micro wala nangam ak nangam bàyyi leen ñuy wax ay toj-toj nit ñi di leen comprendre li tax may wax Azoura gis ngeen ko mu ngi tëkk Fadilou Keita ba nekk ci tool naan dinaa wax ak maam lay waxal xam ngeen ne ñi doon wax naan Azoura dara jotu ko dañ koo nangam xam kenn ci bëggul mel ni moom may ñaanit ñi jege Azoura muy ay mbokkam nañu ko téye tout comme ay mbokku Doudou Coulibaly wala mbokku Aïssatou Diop Fall parce que Aïssatou Diop Fall comment nan la Aïssatou Diop Fall mën a ñëwee naan di traiter les journalistes d'espèce nit ñi ne pat fi ñu ne pat loolu tàggoog sa sago la xam nga li ñuy wax dof du wocc ndax xel ma du tey Aïssatou Diop Fall dama lay wax est-ce que boo jëloon doomu Doudou Coulibaly jàkkaarloo li ngay wax ni mu garaawee xam nga nan nga koy jàppee nga jàkkaarloo doomu Doudou Coulibaly naan ko sa baay cadavre ambulant la nu muy mel saaga nga ko yow yaa ñëw ne da ngay jàppale nit far toroxal ko te yow jàppale woo kenn sa bopp ngay jàppale ñenn ñi ñoo war a am xel am na ñuy nekk ci plateau yoo xam ne Aïssatou Diop Fall li muy soxla mooy buux leen ba ngeen dugg yoonam newu ci parce que boppam lay défendre gis ngeen bi mu ñëwee ci coow li di wane naan pare nag waaju te pare dem kaso la daloon Bougane Sonko jox ko benn crédit di ko tudd tagee sax naan ko opposition sac à main nga waroon a téye bës boobu Barthélémy Dias ñaane la ko ngay wax di wax ba dem Tamba waxaat fa sa toj Barthélémy Dias ñëw gàddu coow lépp ñu di ko tudd te pourtant jamono boobu yow rek lañ doon tudd léegi ku déggati ñu tudd Bougane te pourtant amoon nga benn départ boo xam ne benn espèce de dualité boo xam ne mënoon nañ la koy toppee parfois nit ki dangaa war a merte muus beneen kaayit am muy les milliardaires yu nekk ci kaso bi ak Tafsir Madia Maroc xam leen ne dañu jël suñu 18 000 milliards yuñ sàcc parce que li ñu leb ci xaalis Sénégal jege na 24 000 milliards te li ñu ci dépensé ci ay édifices li ñu ci tabax matut 6 000 milliards kon suñu 18 000 milliards mi ngi ci bitti di danger ñu raw ni danger 45 milliards d'armement yu tasaaroo ci dëkk bi loolu tey moo tax ngeen di jékki-jékki dégg ay nit di wax yu rëy tey la Bougane wax ne affaire rebelle Casamance banaan ña ngay dem Turquie di nangam di tuumaal premier ministre mais déggoon ngeen Abdou Karim Gueye naan armée su jëloon dëkk bi 3 mois parce que dañoo déggal kilifa bu leen sëñ Mountakha waxee nangam ak nangam ngeen déggati Fou Malade jógee fëleeg réewandeem naan arme yi sàngam
noonu ngeen tooge dégg Moustapha Diakhaté ne ñii duñu yeggale seen mandat loolu lan fan lay bijji jëm da ngeen xam ne Sénégal mi ngi ci foo xam ne su sottee du arranger yenn pays occidentaux yi rawatina la France wala ñeneen ak ñeneen ak ñeneen parce que le développement wu Sénégal ñim gën a favorable ci ñoom peut-être les Turcs Chine ak ñeneen parce que ñoom ñi ngi xëccoog Occident di leen romb kon yii yëpp buñ ko jëlee war na doon loo xam ne procureur waru ko négliger ña ca dof ca ñoom nañ leen yóbbu dalal xel ña ca réew ca ñoom nañ leen yóbbu ci kaso bi lii mooy li nga xam ne pour musal Sénégal bu ma kenn nag ne ma wala ñiñ tee ci amul kuñ mën a tee ci kaso bi rokkas ba mu mën a weesu liñ fi jëlee woon plus de 2000 personnes yoo xam ne dañ leen di dugaloon ci kaso bi boobu la 110 ba gën a bari beneen bi muy am na ñuy wax toj suñ demee jàkkaarloog milliardaires yi am na ñoo xam ne ci seen giiru dund mënuñoo dajale woon million bu fekkante ñooñu tey ku leen jox am na ñuy sàcc xaalis yoo xam ne pour ñu nit ñi fàtte ñu nekk ci yeneen jaral na leen jël ay milliards def ko ci ku tewu leen dara ñenn ñi suñ leen joxoon 100 millions képp wala 100 millions sax ëpp na benn 50 millions képp jaral na leen tëdd ñetti atu kaso looloo tax ñu xabtalu moo tax am na ci ñoo xam ne RG yi ni ngi def naam seen liggéey kenn du leen ko jàngal parce que xam nañu ñu ngi leen di garder en filature ci loolu laa gëm un état qui se respecte waaye li leen war a gën a tiital mooy alalu Sénégal ji ñu sàcc ku sañoon kenn du tudd sa dossier am na ñoo xam ne ñi ngi taxawoon ñu fàtte leen bu ngeen gisee ku mel ne Aliou Sall biñ ko fi fàttee kenn tuddatu ko il a fallu que Ousmane Sonko def plan de redressement bi waa APR génn Maître Oumar Youm ne dañoo war a baalu Aliou Sall àq ndax pétrole bi Aliou Sall génn ne ñi ngi tudd sama tur bu leen ma tuddati moo xam opposition wala pouvoir wax na dëgg gis ngeen loolu kon am na ñoo xam ne kon jaxal dëkk bi ak nu mu jaxee moo xam yeneen dossier yoo xam ne dañuy jékki-jékki ay comme dossier Kocc yi daan am ak yooyu ñu naan diw sexy tape de diw ministre ba wax na diw wala diw a ngi xeex ak nangam ak yooyu day tax ñu fàtte leen Antoine Félix Diome day na dégg te ñu tudd ko jamono yi pourtant ak bis imaginaire am bee ñu doon wax naan ay nit a ko taal force spéciale yi ñoo ko taal force nangam ak nangam ak nangam beneen bu may daanele muy kaawu affaire François Mancabou damaa dégg fan yële ay nit ci ñoo lànk rawatina ku ñuy wax Fallou Diagne kooku wax na ma dégg ci plateau kon danaa tudd turam mu ne gis na vidéo buñ ko wan bi mu demee police buy wane ne François Mancabou dafa xaru la may wax nag mooy jamono yi ku ñu wan vidéo IA di ngeen ko gis da ngeen xam ne lii IA la mais y a 2 ans ci ginnaaw bi Amadou Diouf di wax naan am naa vidéo booba IA demeegul nii ndax bu amee benn xarala gu feeñ ci àdduna bi élite bi ñoo ciy njëkk a jot muy les gouvernants les décideurs mondiaux ñoo ciy njëkk a jot askan wi duñ ci jotagum ci jamono boobu li tax sama xel di ñaaw ci li mooy bi ma defee émission Fallou ba pare dafa am ñu ko Fallou wax man ma dem am beneen koo xam ne ci ñoo lànk la bokk ñu toog moom mu ne ma gis naa vidéo bi ma ne ko est-ce que yaa ko gis parce que yow wóolu naa loo ma wax mu ne ma noonu booy bi demoon na booy boobu ci njiitu ñoo lànk yi la bokk moom moo ko gis wax ma ko kon moom daw na res mais à ma grande surprise ci ndaje moomu laata boobu am na koo xam ne kenn ci procureur yi Macky Sall faloon mujjoon a fal la bokk moom ci boppam mi ngi tox benn xeetu cigarette bu neex bu ñuy wax Vogue man nag bi may xale dama daan tox dama ko daan fooyee donte ne ba woon naa ko banaa waaye ci pour rek xaw a am benn link wala benn mbir moo xam ne li may wax dana ko étayer man def naa prétexte ñaan ko ci benn ba muqe ko ba noppi dugg mais procureur bi ci biir wax ci ñi seq di waxtaan man ak ki ma leen di wax nii te bokk ñoo lànk procureur bi ci boppam daf ne ma bi ma waxee waa ji loolu ne ko yow gis nga vidéo bi mu ne non diwa ma ko am ma ne ko non doy nga ma waaye du ku la doy ma man suis preneur ku ko wane procureur bi ne ma man yor naa ko mi ngi nii maa ngi leen di jéggalu ma rattaxle ne ko na nga fexe ba bu fi génne IA foofu laa juumee mu ne lëx ba mu yàgg mu ne non dama ko perte ma nga sama disque dur après dinaa la ko yónneel diw sama benn xarit buñ bokk man ak moom kon maa ngi wax fii ne
ñi ci jibal seen baag bokk ñoo lànk commençant par Fallou Diagne na ngeen fexe ba bu leen ne dañ ma induire en erreur parce que yéen a yor seen làmmiñ ne gis ngeen vidéo buy wane ne pendant 13 minutes waa ji moo xaru na ngeen fexe ba bu leen fi indi IA foofu la ñuy waxe waaye président Diomaye man da ci yow lay def pression ndax suñu borom de moo wax wa is hataltum nafsan fa daaratum fiiha wallahu ma mukhrijun ma kuntum taktumun yàlla dana ca laaya jooju rey ngeen di ko giñante yéen waa Sénégal bu doon tey fii ñu ne rey ngeen di ko giñante waaye man yàlla danaa ko leeral naka la ko yàlla di leerale mooy autopsie banu Israël la am ku faatu woon ci ñoom jaxase leen ñoom ñu ne Moussa dangaa bëgg ñu gëm sa yàlla ci Moussa na leen waaw ñu ne ko bu ñu sa yàlla ji waxee ki ray bakkan bi bañ koy giñante danañ gëm yàlla wax ko boromam ne leen rey leen aw nag détail bi dinaa leen ko épargner ku dem ci yenn tafsirkat yi da ngeen ko fekk biñ reyee nag bi ba noppi jël geen bi bàcc ko néew bi mu jóg ne diw la gis ngeen loolu yàlla leeral muy geenu nag boobu moo représenté tey les experts balistiques les experts yi def autopsie médecins légistes yi parquet yi ak yëpp moo tax lu mel ni suñ président Diomaye soo ko leeralut bu ëllëgee yow la ko yàlla di laaj en bon attendant nag sali jërëjëf